asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateurs yi tey moom nañ leen ñu ñuy tàmbale suñu xibaar météo bi ak xibaar géej gi xibaar géej bi nag am nañ ab ngelaw bi nga xamante ni ngelaw bu takku la ngelaw bi nga xamante dina dépassé 40 kilomètres à l'heure ngelaw bi nag dina laal tefesu Ndar wàcc Dakar ba Mbour ngelaw bi nag dina fi des ba suba si 12 heures si biir dëkk bi nag nañ am seddaay bi nga xamante ne si bët gànnaar réew mi lañ koy gën a ràññee ak si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi tàngaay bi nag dina dellu si waat bu baax a baax si bët saalum réew mi ak si penku réew mi ñu xool suñu naatal satellite bi xool nañ gis ni que si biir dëkk bi asamaan bi dina set wante nañ am ay niir yi wàlliwaan niir yi moom nañ wàlliyaan bu baax a baax surtout si côté bët gànnaar réew mi suñu demee suba si wàllum température yi nañ gis ni que seddaay bi dina fi des wante dañ am température yu xaw a yokk tuuti seddaay bi nag fu mu gën a fësee mooy si gox-goxaan yu mel ni Mbour fu ñu amee fukki degré ak juróom-ñett suñu demee ba Dakar foofu moom nañ fa am fukki degré ak juróom-ñeent suñu yéegee si kaw si bët gànnaar réew mi gox-goxaan yi mel ni Saint-Louis Louga ak Linguère moom tamit seddaay bi dina fa xaw a des tuuti nañ fa am fukki degré ak juróom-ñeent si digg dëkk bi si Saalum si foofu nañ fa am ñaar fukki degré ak ñaar Kaffrine moom nañ fa am ñaar fukki degré ak ñeent wante suñu xuusee dem si penku réew mi nañ fa gis que tàngaay guddi bi dina dellu si waat gox-goxaan yi mel ni Tambacounda ak Bakel moom foofu nañ fa am ñaar fukki degré ak juróom wante tàngaay bi fu mu gën a fësee mooy si bët Saalum réew mi si gox-goxaan yi mel ni Kolda ak Kédougou foofu nañ fa nemmeeku ñaar fukki degré ak juróom benn suñu demee suba si ngoon si foofu nañ gis ni que tàngaay bi dina dellu si waat suñ ko comparé ak li ñu amoon démb nañ gis nga tàngaay bi moom dellu si waat na bu baax a baax wante Dakar moom tàngaay bi moom naam yokk na tuuti wante am nañ tàngaay bi tàngul yenn tàng yi parce que am nañ géej gi nga xamante ni moom dina andi ngelaw bu xaw a sedd buy ëpp si dëkk bi xoolee Dakar moom nañ fa am ñaar fukki degré ak juróom Saint-Louis nañ fa am fanweeri degré ak ñett moom ak Mbour suñu wàccee ba si bët saalum réew mi si Ziguinchor foofu nañ fa am ñeent fukki degré ak benn suñu xuusee biir dëkk bi si gox-goxaan yi mel ni Kaffrine Tambacounda foofu tamit nañu am ñeent fukki degré penku réew mi tamit Bakel foofu nañ fa am ñeent fukki degré ak benn wante tàngaay bi fu mu gën a fësee mooy si bët saalum réew mi suñu demee ba Kolda moom foofu nañ fa am ñeent fukki degré ak ñaar kon mbokk yi si gàttal li lañ andiloon mooy que tàngaay bi moom dina dellu si waat wante seddaay bi moom tamit dina xaw a yokk tuuti wante dina des si gox-goxaan yi mel ni Dakar ak Mbour suñu yéegee si bët gànnaar réew mi mbokk yi tamit ñu ngi leen di soññaat ngeen respecté seen consigne de service sanitaire yi nga xamante ni ñoo ko joxe pour ñu mën a xeex mbas bi am si dëkk bi ñu leen di jox di jage ba beneen wasalaam